jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. waaw donc asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñëwaat di leen ziyaare ci samedi bi di leen jox seen wàccuwaay donc xam naa vidéo bi moom dañuy fexe mu gàtt au maximum pour ngeen mën a jariñoo information yi comme ni mu waree. waaw boo leen xoolee t-shirt bi ma sol dafa ne victime de l'Obs@gmail.com ok encore du vidéo bi du gudd parce que c'est destiné à des informations très précises dañu bëgg information yi ku ko am tamit mu jàllale ko te képp ku xam victime ak lépp loo xam ne mettit bi noonu la dalee email bi mën nga ko utiliser pour envoyer les informations nécessaires. waaw donc dañu jël ay avocats au niveau national et international pour poursuivre l'Obs maanaam l'Observateur ma bokk ci seeni ay victimes ak sos yi nga xam ne moom la ñuy def pour yàq doomu aadama yi comme niñ ko defee woon ba jël bakkanu ki nga xam ne moom mooy Imam Ndaw donc dañu fas yéeneetul toog ci réew mi rek di bàyyi ay journaux di dox di yàq ay doomu aadama pour seeni ay intérêt personnel. donc moo tax ñu jël initiative bi ñuy ñaan sénégalais yépp nag fu waay mën a nekk te ngay victime l'Obs bindaloon la ay sos nga am article bi nga am journal bi mën nga ñu ko yónnee ndax dañ koy boole ci plainte bi donc victime de l'Obs boo leen ko xoolee @gmail.com boobu mooy pour l'Observateur rek donc fexe leen lépp loo leen man pour concentrer wu ci loolu ndax sama gars yi yenn saa yi da ngeen di xaw a rapajo képp ku am information ci l'Obs rek l'Observateur kese bii email ngay yónnee l'Obs kese ok bu leen yónnee fii mbiru Macky Sall bu leen yónnee fii mbiru Tange Tandian bu leen yónnee fii mbiru Leral TV bu leen yónnee fii mbiru keneen fii l'Observateur rek la parce que email bi dafa connecté directement ak avocat yi donc avocat yi dañuy bëgg a xam exactement ki ñuy topp rek donc information bi pour l'Observateur rek la léegi de même manière ma indil leen bii mooy bi nga xam ne pour mercenaires yi la maanaam képp koo xam ne mercenaire maanaam ku mel ni Tange Tandian wala ku mel ni dof boobu nekk Seneweb wala Leral TV wala Mati 3 Pommes moo tax may préciser wala Cheikh Yérim Seck wala Maïmouna Ndour képp koo xam ne mercenaires yi yàq nañu sa àddina dugal nañ la ci guuta indil nañ la ay problème wala tëjlu nañ la boobu fii ngay dem victime des mercenaires @gmail.com boo leen ko xoolee mi ngi fi dugal naa email yi yëpp ci titre live bi donc tey live bi pour loolu rek la donc bii mercenaires yi bu dee mercenaires yi ku mel ni Mati 3 Pommes parce que plainte yi day am Europe day am Amérique day am Sénégal day am maanaam Europe Amérique ak Sénégal fépp foo xam ne ñoom dañ fay nekk plainte yi daf fay am donc les avocats sont déjà engagés yéen doo leen fay avocat doo leen def dara loolu suñu liggéey la ñun léegi yéen li ma soxla rek mooy collectifu victimes yi parce que man xam naa ci yu bari te jébbal naa ko avocat yi waaye xam nga li ñuy ne tungu ne du teew ñu nataal boroom ci boppam bu yónnee information yi da koy gën a dooleel man xam naa yu bari loolu dugal naa leen ci plainte bi bii mooy victime des mercenaires @gmail.com comme Tange Tandian wala ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñooñu képp koo xam ne am nga dara loo xam ne def nañ la ko ay ñaawteef ba ci Françoise Hélène mi nekk fii ci Amérique mercenaires yi nga xam ne te ba ci ñoom Kouramaki ak ñeneen ñu def la ay ñaawteef on a des plaintes contre eux donc mën nga ko def fii victime des mercenaires yooyu yëpp dugal ko ci ok léegi bii parrainage léegi bii mooy Macky Sall képp ku sentir ne victime u Macky Sall nga les victimes de Macky Sall
boobu tamit les victimes de Macky Sall la @gmail.com. voilà moo tax may sol t-shirt yi nii pour di leen ko fàttali email baa ngi ci no justice no peace. donc lépp loo leen man pour yónnee information yi day tax rek avocat yi mën a continuer ci seen dossier yi ci ni mu gënee gaaw. voilà xaaratuñu dara toogatuñu xaar kenn parce que il faut ngeen comprendre ne aussi nguur gi mënul def lépp. nguur gi seen loxo dafa fees am nañu ay préoccupation dinañu poursuite yi ñu war a def maanaam justice bi mi ngi koy def waaye du tee ñun en tant que ay citoyens sénégalais ku mel ni Macky Sall dañ koy poursuivre fii ci Amérique maanaam dañ koy def lu tudd suu mooy lan mooy poursuivre ko pour ñu nangu ay bien am fay ñi nga xam ne ñoom la gàllankoor ak ñoom la lor ci Sénégal. donc ku ci bind information bi xamal ne man nga cee jariñu parce que avocat yi tey bu ñu poursuivre woon Macky Sall ci ay milliards te moom la ñu fas yéene donc avocat yi dinañu fexe képp koo xam ne toroxal na la li ci sa wareef ñu jox la ko te Macky Sall dafa am ay bien Amérique donc dañ koy poursuivre fii criminellement ak civil maanaam dañuy def poursuite criminelle ak poursuite civil mooy lan mooy damage yi ñu la def mooy comme ni ma leen ko continuer wax rek dinaa continuer servir leen ci lépp loo xam ne noonu laa ko manee incha allahu rabbi. donc lii encore une fois les victimes de l'observateur képp koo xam ne lor na la wala lor na sa waa kër wala lor na sa waajur boo xamee turu journaliste bi sax mu gën ñoo dimbali mais dinañu poursuivre l'observateur. donc email baa ngi nii même chose jox nañ leen email boo xam ne pour les victimes de Macky Sall la email bi mi ngi ci titre bi jox nañ leen aussi de même titre les victimes des mercenaires boobu tamit am ngeen email bi incha allahu rabbi. donc comme niñ leen koy waxee ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. voilà mu ne bien américain et marocain et sénégalais waaw d'accord comme ni ngeen ko déggee noonu la donc encore une fois nañu def lépp lu ñu man rek pour ñu poursuivre ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu lor suñuy njaboot rey suñuy njaboot toroxal suñuy njaboot. ndax man mii tey l'observateur amul lu bon luñ ma bindalul ginnaaw bi ma fi Macky Sall accusé terroriste ak yeneen donc képp ku am ñaawteef boo xam ne l'observateur bindal na la ko ngir yàlla ak yonent bi yónnee leen ko ci email bi bu leen ma ko whatsapp bi fees na donc du ma mën a suivre dara ci whatsapp bi email bi directement ci avocat yi lay dem donc fexe leen lépp loo leen man xanaa ku la fayal avocat nag nga mën a yónneel sa bopp email kenn fayloowu leen dara tout est payé doo leen fay dara doo leen def dara yéen seen liggéey rek mooy ngeen yónnee email ci les victimes de l'observateur de l'Obs beneen bi les victimes de Macky Sall beneen bi les victimes des mercenaires yëpp bind naa ko ci titre live bi donc képp ku jot live bi dagg leen ko dugal ko ci WhatsApp bi partager leen ko mais fexe leen rek seulement sur les emails ku munul yónnee email demal ci sa doom sa jarbaat sa xarit mu yónneel la ko mais s'il vous plaît bu leen ko yónnee ci WhatsApp bi parce que soo leen ko yónnee ci WhatsApp bi amaana avocat yi duñ ci jot te man damay sonn wax dëgg yàlla mënumaa jël lépp ci sama WhatsApp bi di ko transférer donc encore une fois maa ngi leen di ñaan lépp loo leen man rek incha allahu rabbi yéen ñëpp ngeen ñëw pour mercenaires yi képp kuy mercenaire boo leen xam moo xam ñaawteef la def moo xam escroquerie la def moo xam dafa jël sa tur di ko yàq di jël sa der di ko yàq donc jël leen ko ngeen yónnee ko ci email bi incha allah bii encore képp koo xam ne l'observateur yàq na sa àddina toroxal na sa njaboot toroxal na sa famille fenal na la bindal na la loo xam ne méngoowul ak yoon donc c'est votre moment maintenant parce que fi mu ne justice am na Sénégal incha allahu rabbi dinañ leen porter plainte foofu comme niñ leen di porter plainte en Europe comme niñ koy defee fii ci Amérique mais email bii la avocat yi am donc fexe leen yónnee seen information yëpp ci email bii bu leen ma ko yónnee ci WhatsApp bi voilà ku mënul email woowal sa doom wala nga woo sa xarit wala nga woo sa dëkkandoo kenn ku nekk ci ñun xam na ku mën a yónnee email incha allahu rabbi bind naa email yi yëpp mi ngi foofu ci biir ci kaw email yooyu tamit nag
boo demee ci par exemple emailu L'Obs yónnee ci loo xam ne L'Obs la concerné boo demee ci emailu Macky Sall ngay victime Macky Sall def ci loo xam ne Macky Sall rek la concerné boo demee aussi ci emailu mercenaires yi ñu mel ni ñoom Mati 3 Pom ak ñoom Tange Tandian def nañ fi yàqute yu bari ñoom Bah Diakhaté ak ñeneen donc yemal foofu demal ci email boobu nga bind fa turu boroom nga yónnee li nga xam ne moom la defal diffamation bi nag dinañ leen ko toppee te dinañ leen toppee crime internet comprendre nga donc lépp lu waay man rek da nga ko ciy bind da ngay bind ne diw lii la ma def nga indil ñu capture d'écran bi amal capture d'écran bi wala bu dee journal la bu ñu bind nga indi journal bi wala bu dee WhatsApp la bu la nit ki def dugal fa WhatsApp bi bu dee nag audio la boo xam ne da nga ko jot parce que ñoom yenn saa yi ñu menacé waate wala yenn yi bu dee audio nga am defe naa boobu da nga koy def voice note pour nga mën koo yónnee ci li nga xam ne moom mooy email bi waaye maa ngi leen di ñaanaat encore une fois lépp loo leen di yónnee rek na nekk ci email bi maa ngi leen di sant di leen gërëm live bi ci loolu rek la woon xam nañu ne nag dëkk bi bari na ay préoccupation ba fii ñun ci suñu Amérique ndax ñu ngi ci suñu ay tab yenn situation yi waaye yooyu yëpp dinañ ci ñëw bu soobee yàlla dès que le temps sera approprié pour le faire mais tey lépp pour information jox ak yelleef doomu aadama yi ci ñaawteef yi nga xam ne moom lañ leen def incha allah Cheikh Mbacké Gadiaga aussi bu leen ko ci fàtte ak ñoom ñu bari nañu les mercenaires ñi fi nekkoon ci temps wu Macky Sall di def ñaawte parce que loolu boo leen ñu di dimbalee bu ñu demee Europe dañ leen di jàpp dañ leen di defal mandat d'arrêt international ci Interpol bu ñu demee Europe dinañ leen jàpp te bu ñu ñëwee Amérique dinañ leen jàpp donc vraiment waaw loolu duñ ko fàtte incha allahu rabbi ndax dañuy dox rek ci li nga xam ne moom mooy doon yoon c'est pas personnel nag bëgguma kenn jëlee ko mbiru personnel c'est pas personnel waaye yoon moo war a def liggéeyam te comprendre leen ne muy loi ak muy amnistie seen affaire u tappale yooyu yëpp loolu ça n'a rien à voir ak ñun plainte yi ñuy def voilà ñoom Mamadou Massaly ñooñu yëpp mercenaire daal képp kuy mercenaire mu wax la lu ñaaw wala mu def la lu ñaaw wala mu def la loo xam ne da nga ko ci bëgg a topp mën nga koo yónnee ci emailu voilà les victimes des mercenaires képp koo xam ne l'observateur spécialement l'Obs parce que mooy journal bi gën a dangereux ci Sénégal def na la ñaawteef boobu tamit yónnee ko victime de l'Obs mi ngi nii beneen bi victime de Macky Sall donc yónnee leen ma email yi incha allahu rabbi bu soobee yàlla après incha allah on fera tout ce que nous pourrons am na ku ma ne parle en français et soninké voilà donc je vais seulement le réitérer en français je vais seulement le dire en français peut-être en petits mots donc on a décidé de faire des plaintes contre des personnes par exemple ça c'est les victimes de l'Obs toute personne qui a été victime de l'Obs le journal L'Observateur tu peux envoyer ce que l'Obs t'a fait de mal dans ce email. Si par exemple c'est une publication ou autre, tu peux le faire ici. Voilà, tu peux envoyer les informations ici. De même manière, si tu es victime de Macky Sall, donc aussi tu peux l'envoyer sur l'email les victimes de Macky Sall. C'est bien écrit au-dessus du live. Si tu es aussi un victime des mercenaires, tu peux aussi l'envoyer chez l'autre email qui dit les victimes des mercenaires. Donc tous les trois emails sont là et vous pouvez les prendre. Mais j'accepte seulement des emails. S'il vous plaît, il ne faut pas m'envoyer les informations sur WhatsApp. Voilà, j'ai écrit l'email sur l'écran. C'est en haut, c'est le titre du live. Le titre du live, il y a tous les trois emails. Donc faites tout ce que vous pouvez pour nous envoyer les informations nécessaires parce que ces emails sont directement connectés avec les avocats. Les avocats ont des accès directs à ces emails. Voilà. Les victimes de Macky Sall @gmail.com, les victimes de l'Obs @gmail.com, les victimes des mercenaires @gmail.com. Cette fois-ci, différent des autres situations,
vous avez une justice qui sera à votre disposition. Donc, je vous remercie de votre aimable attention et bonne journée. Voilà, donc I'll say it in English, so we'll make it short because we also have brothers and sisters that can only speak English. These are decisions we have taken to sue and make reports on Macky Sall and his mercenaries. Now, if, per instance, you have l'Observateur have done something wrong to you, this is the email where you can send us your complaint. This email is directly connected to the lawyers. Once they get the information, it will be processed the right way. The same way as we done it for Macky Sall. If you are a victim of Macky Sall, there is an email, the victim of Macky Sall. You go ahead and send the email there, Insha'Allah Rabbi. We will make sure that the email is followed up by the lawyers. At the same way, if you are a victim of the mercenaries, what we call les mercenaires du plume et du micro, you can also send the email on that email, and Insha'Allah Rabbi, the lawyers will get it. And we will do everything we can to follow up and to follow those plans, Insha'Allah Rabbi, to make sure that justice have been done for you, for the Senegalese people. So I thank you very much for your attention. Voilà, donc gars yi ñu ngi leen di sant sama mbokk soninke bi mu ne ma wax ko ci soninke. Voilà, donc maren soninko kagara ku email nu ben wari kundu boda ko na kada ngani odo oga dugu to golli asenga nan ta kada ngani ona killi kurumba nyaka masasa oda loya nu ngutu loya nu ko sigiran ni mania ona here sunya ho gan kawanyana Insha'Allah Rabbi plenty nu ngana gamaga manam ke gani reporting kagan kawada barni kani kayni kata ke email yay gelli Macky Sall ga na ho bure nyanganga ken kawa email nu ko nogondi gelli l'Observateur ya gana nyanganga l'Observateur email nyani kay email nu ko susa hantenga ke live kamma kasura yutto kana mede matay munuma ko won baña wax ci soose ndax xamna ne Macky Sall victime yu bari c'est de la Casamance donc mbadi mandinkol mbal konton na ngalbe konton ngamomo konton a toto nga ana enfin voilà a jamo lafta même folale bi wolem nga plentol le dada nga o plentol mun dada nge dada contre l'Observateur anim Macky Sall anim les mercenaires donc ni momo ye toni ni momo ye tonya ni momo ye toni ndiro kay la tonyaro mu yalon ko ita tunology laftale allié preuve volta allié ki ñing email ni l'Observateur long allié ki jang ni Macky Sall long afanan na email be santoje ni mercenaire long afanan na email be santoje bari alkana message ol ñing ki ñenam WhatsApp parce que nal ya ki WhatsApp parfois mbe difficulté soto pour kata WhatsApp ko no ka ki email o ñing a connect abe connecting avocat la le directement donc ni amari yo email o ki dron Insha'Allah Rabbi mbe fere ke la information ñi yetambi donc mbal ala baraka bake voilà donc gaay mu ne wax ko ci pël voilà mi do salmina on mi yawno tan parce que meden andi men garat non e yimbe wobbe kono joni ni comme mbadi men udditi do email ji din ko fi hodum ko be yimbe toñobe par exemple hande si ayi l'Observateur ko kanko men bindi do kala mo l'Observateur fenani wadi ko boni aduna ma boni hen wadu fere ko wawda fof nolda men email e o email do o ko email l'Observateur men mbadi on email kadi e Macky Sall no dow do men mbadi dum kadi e mercenaires ji ma Bah Diakhaté ma Moustapha Diakhaté ma Macky 3 Pommes ma Françoise Hélène ma Tange Tandian be fof nganden tan kala ko mbawden mbinden de email ji do léegi nag am na kuy laaj foofu séeréer non da ngeen koy yónnee président moom mu traduire leen ko ci séeréer moom dégguma ko comme yàlla may nañu président séeréer moom nañuy ñaan rek président bi président bi sax du waxtaan ci séeréer yéen ngeen bëgg man ma jël mbir mi wax ko ci séeréer sonn naa nag sëñ bi fi mu ne nii moom lakk yi ma fi jot a lakk
defe naa képp ku ko dégg incha allahu rabbi dina ko mën a partager ak ñeneen gars yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax wa salaamualeykum wa rahmatullah.